baykat li koy dimbali mu am rendement bokk na ci mu am suuf soo xam ne kàttan bi du wàññeeku te màndarga suuf soo xam ne mi ngi dund te kàttan bi du wàññeeku mooy suuf soosu danga ca fekk lii di walax njaan. walax njaan nag moom njëriñam bare na loolu ndax moom liggéeyam dafay mel ni luy liggéeyum tracteur saa su ne ndax dina jël suuf si toj ko wal ko ba nga xam ne lépp luy ndox lépp luy ferñeent lépp loo xam ne am na njëriñ ci gàncax gi dina ko yombal mu jóge ca kaw dem ca reen bi ci suuf ngir gàncax gi mun ci dund. bokk na ci tamit njëriñam mooy dina soppi lépp loo xam ni dafa nekk fumier nekk xollit wala reen mun ko nag jël dund ci lekk ko soppi ko ba nga xam ni doon na lii ñuy woowee humus. soo déggee humus nag mooy li nga xam ne moo ëpp njëriñ ci suuf si te gàncax gi fa lay jëlee lépp loo xam ne moo koy dundal di ko màggal di ko dimbale ba mu tuur di jur. kon lii di walax njaan njëriñam bare na lool te mën nañ xool nag léegi ci jamono yi tey nu ñuy def ba la nga xam ne mi ngi koy liggéey ci suuf ñu toppandoo ko ngir mën ci génnee njëriñ. bu ko defee yenn ca pexe yooyu mooy wut siwo boo xam ne dañ koy tëj jël lépp loo xam ne tost la lépp loo xam ne fumier la xollit la boole ko ak walax njaan yi tëj leen am nun ko liggéeyee ba nga xam ne dinañ mën a dund ci yooyu mën a génnee nag ndox moo xam ne dinañ ko xent jëriñoo ko liggéey ko comme engrais foliaire. loolu nag la Astol indil ñu produit bu bees bu tudd Folonia nga xam ne moom nag lépp loo xam ne walax njaan bi liggéey na ko ba génneel ni ndox moomu di engrais foliaire bu am njëriñ moomu jël na ko liggéey ko def ci engrais foliaire boole ci tamit yokk ci leneen loo xam ne dina la mën a jëriñ nga am produit boo xam ne produit bio la naturel la te dina dimbale gàncax gi bu baax a baax a baax. bii produit nag laa leen doon présenté wante dina gën a ñëw ci détails yi ci yeneen vidéo soo ko bëggee nag mën nga dégganteeg ñun ci 76 835 74 86.